salaatu ala nabi tey ma joxe salaatu bii di ko def addiyatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci weer wi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si la gane àddina da di salaatu goo xam ne kilifa moo ma ko jox du ma wax santam waaye kilifa goo xam ne tey bu ma ko tuddoon amul kenn ku yeewoo ci réew mi te xamoo kilifa goo muy salaatu goo xam ne dafay xettali ay nit yi def ne leen milliardaire salaatu gi képp ku ko saxoo doo am benn jafe-jafe àddina say projet dafay dox loo dugg mu sotti looy waaj a dox sax borom bi subhaanahu wa taala da ci def jàppandal boo koy liggéey boo amee njaboot dañuy barke xaalis da nga koy am da ngay am kaaraange te dafa lay jégaloo borom bi subhaanahu wa taala te yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam waxtu nekk daf lay teg loxo muy salaatu gu riche salaatu gi nag laay wax amul ku koy saxoora te borom bi subhaanahu wa taala dool defal tawfiqu àddina ak àllaaxira képp kuy soppe rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nga yem ci vidéo bi na nga ma ko partagel nga abonné ci compte bi nga dem ci commentaire yi nga julli ci sang-sang yi sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam képp ku ko def yàlla na yàlla xettali la àddina ak àllaaxira lépp looy xëy di ko uti yàlla na ci borom bi subhaanahu wa taala def njàppandal salaatu gi nag ki ko bëgg a utiliser déglul bu baax dégg ko rek texe la muy allahumma salli ala sayidina muhammadin salaatan tusaqiru lana biha kulli shay ya man bi yadihi malakutu kulli shay allahumma salli ala sayidina muhammadin salaatan tusaqiru lana biha kulli shay ya man bi yadihi malakutu kulli shay 111 fois boo jullee gay ba pare boo jullee fajar ba pare nga def ko 111 fois képp ku ko saxoo dana dem ba nga foog ne yàlla yow rek la àndal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.